man nee naa ba sama doom xëy man sama doom bis muy génn dëkk seen di dellu si samay loxo du ma fekk si àddina ndax nekk sama xol bii maa ngi yow doo ko xam lekkatuma naanatuma bu fekkoon sama doom dafa war mel ni mu war a mel muy jël alal jàmbur di sàcc mbaa mu mel mu wut a mel kon ba kër Seydina Muhammad ku ñëw booy ma laajee dama ko nit ku bon la. jërëjëf Bataaxal TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte ak contentement saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Bataaxal TV kon ni ma koy waxee rek saa su ne Bataaxal TV ci actualité la ñuy daal di dox tey nag ñu ngi fii ci benn barak ñëw seet si tali bi xonk ci benn problème bu xaw a complexe comme on dit viol dafa dafa complexe fii ci Sénégal mais mu nekk nag viol bu doy waar bu bëri ay problème bu bëri ay manquement te ñu ngi seet si ki nga xam ne mooy Ndiaye Diagne Ndiaye moom mooy la maman de l'accusé su ko defee ñu daal di waxtaan ci problème bi nga xam ne moo opposé kii di Alaaji Loum ak ka nga xam ne moom mooy Pape Seck moom Pape Sini moom mi ko accusé viol bi dafa xaw a doy waar nag parce que dafa ne dañoo violé jarbaatam te loolu am na yaa de cela 4 ans waaye maman nag dinañ ci daal di waxtaan ak moom su ko defee mu wax ñu affaire yi fa mu commencé ba fa mu yegg si tey ba tax ñu daal di jël si doomam ñu tëj ko ci ay anam yu doy waax maman maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. di la ziar bu baax. yokk ziar bu baax. waaye di la massa. massa coono. maman dañoo jiiñ sa doom viol dañoo bëggoon ñuy xam balaa ñuy dugg ci waxtaan bi kan mooy Alaaji Loum. kan mooy Alaaji Loum. Alaaji Loum nekk na xale boo xam ne du tox du naan soxla alal kenn man maa ko jur te ko indi kaamil ma dóor sama loxo xam ne sama doom doxu si caaxaan waxu si caaxaan liggéey wàcc ñëw dugg néegam tëdd koñ bi bu ñu ko wóoroon ba mu daj benn baat bi ngay dégg kooku xale boobu deful lii dañ ko tuuma waaye xale bi deful lii muy Pape Sini Seck moo ko tuumaal lii waaw ndax lan la am nañu coow si kaw coow lu sew si affaire te fii ngay yeew. yéen ay dëkkandoo. ay dëkkandoo nañu. depuis combien de temps yéen a ngi def. Pape dëkk na fi ñaar fukki at ak ñett Pape dëkk na fukki at ak ñett man ma dëkk fi ñaar fukki at ak juróom-benn. Pape moom it famille wam la dëkkaloon ci biir. yaayam la fi dëkkal ak benn doomam amuloon jabar bu yàggul la am jabar. lan moo nekkoon seen relation ñaari famille. ñaari famille di nekkoon ñoom ñaar suñu diggante. jàmm ak salaam ba mu amee xale bi problème rek la suñu diggante te man sama diggante ak moom amuloon benn problème daf may romb bu ma rombee mais Ndiaye ma ne ko Seck mu ne ma Ndiaye. Alaaji mu amal problème Alaaji su ko séenee bu ko gisee muy wàcc di yéeg sax Alaaji day taxaw ba mu dem mu wàcc suy yéeg Alaaji di wàcc Alaaji day taxaw ba mu wàcc mu yéeg ndax lépp di ko daw. si affaire si kaw la commencé si kaw nu mu commencé lenn la si affaire xar la commencé fii ngay yeew doo yeew fii may bale fii doo bale fii kii ni ko fii may bale fii ma teg kii bi ba di ko bale man maa koy bale doo fi yeew sa xar mu ne ko fii yaa ko yeew Alaaji ni ko nag doo ko fi yeew boo ko fi yeew ma tekki ko mu ko dangaa réew yow dinaa la dóor sama loxo dóor laal Alaaji ni ko boo dee yàlla tawali xal yow mënoo si man ñaari salaamaaleykum waaw yow tokkatu yàmbaa nga sàcc nga bandi nga li mu ko wax waaw xam naa loolu mu ko wax nag moo ko metti ñuy dem di dem am na atu yàlla yoo xam duñ tuddante ñoom ñaar xeexuñu defuñu dara duñ tuddante dañuy rombante ni dem ak ñëw ba fan yi ñuy waajee tabaski gi passé mu dëggal ko si noppam ni ko yow bés ma génnee kër gi dinaa la tëj si kaso bi Pape Sini Seck waaw ni ko dinaa la tëj ci kaso bi. dinaa la tëj si kaso bi bés ma génnee si kër gi dama lay tëj si kaso bi waaw lii tax ba du ma tëj si kaso bi gisuma ko te yow boo moytuwul si kaso bi ngay dee yow. Alaaji moo tax mu wax ko loolu. xanaa da koo bañ rek da koo bañ rek xëy na moo tax mu wax ko lool Alaaji ni ko boo dee yàlla tawali xal man mënoo si man ñaari salaamaaleykum ku yu tëj si kaso bi day fekk muy sàcc mbaa muy jaay alal jàmm mbaa muy jaay yamba mbaa muy jaay drogue man liggéey wàcc laa xam soo mënee tëj ma si kaso ba damm sa caabi ja bu dee li ngay wax mu ngi si yow def ko mu ne ko su ma nee dinaa tëj si kaso bi dinaa la tëj si kaso bi Alaaji wàcc na kii bi ñu tabaski moom sa alxamis bi njëkk si tabaski bi dafa dem alxamis bi dellu siwaat ñu fekk Alaaji wàcc mu wàcc romb ma fii ma toog mu ne kii defal ma añ bi Alaaji kii Adama ne ko xaaral ma ñëw tàngal añ mu ne ko da ngay nelaw bàyyi ma tàngal sama bopp mu dugg si waañ tibbal boppam añ ci plat bi añ ba pare dugg néegam tëdd ni ma yaay ñu attaaya man ko dee bu attaaya bi dafa tàng xaaral ba kenn seet ñu soog a attaaya ba ci kanam tuuti rek
ma gis ñeenti waay dugg moom mu topp ci ginnaawam ba mu ñëwee ni salaamaaleykum mu ne ñun la police léegi Pape moom moo waaxu dem ba ci bu néegu Alaaji ni ko mi ngi nii. Pape moo ñëw ci biir kër gi ànd ak policier yi ba tabaski bi amee 2 semaines pour ñu ñëw jël si Alaaji. dañoo ñëw ko police dañ lay dafa am lu ñu lay laaj rek. indiwuñu dara Pape mi nga xam ne moo ne woon Alaaji naa tëj lu moo waaxu ba ca biir ni ko Alaaji ngi nii Alaaji nii police mu ne ko lu ma def mu ne ko dañ laa woo léegi ma bëgg Alaaji ma bëgg téye Alaaji ni ma yaay bu ma téye man sàccu ma fenu ma rayu ma nit jaayu ma yamba jaayu ma drogue kon loo may téye bàyyi ma dem wuy ji dañ maa woo dama leen di wuy ji léegi bi ñu demee wuy ji leen noonu rek ay 6 heures 7 heures rek bi ñu jullee geppa rek ma gis rakkam yi commencé yuuxoo man leen yéen lan la ñu ne Pape nee na dafa Alaaji dafa violé doomu magam. kon daanaka Pape moom menacé nga xam ne doon na ko menacé Alaaji ne ko dinaa la tëjlu daa mel ne lii la doon fexe. fekk xale bi moom nekku fi xale baa ngi Guinée xale bi waaw. léegi moom ba mu demee police lan lañ ko wax. police dafa ñëw ma gis Alaaji tax mu ngi taxaw nii man ko waaye Alaaji lan la loo def wax ma li nga def man bu ma nëbb maay sa yaay lu mu metti wax mu ne ma yaay man lu ma def man defuma dara man lu ma def man liggéey naa wàcc ñëw tëdd ñëw fi woo ma ni ma police la woo ma ñëw wuy si man kay xaw ma lu ma def léegi noonu ñu woo Alaaji ci bureau kii bi commissaire bi Alaaji dugg ba muy nekk fa ba mu yàgg ba papaam ñëw ak ay rakkam ay magam ñu léegi ma gis mag yi mooy ki leen jël si nii léegi yuuxu te daanu si mbéy si man ko yow Alaaji la baake lan la mooy ma Pape nee na Alaaji dafa violé doomu magam bi nekk Guinée coow loolu nekk fa police ni waaw këyit bi sax jógewul fii Guinée la jóge waaw viol bi ban at la. bi mu amee li mat na ñeenti at. am na maanaam 2021 la wax la ñu violé jarbaat. ba léegi ba tey mosoo ko def ba alxamis bi tey jii Alaaji tey jii moo ko def tey ñetti alxamis. lan moo tax mu xaar ba 4 ans après mu ne Alaaji dafa violé jarbaatam. waaw boobu eenal na ko rek nit boo ko eenalee kay foo ko mën a jaar ba tëj ko si kaso comme nu mu doon wax dinaa la tëj si kaso bi yow dinaa làq jant bi te boobu mooy dootoo génn si kaso bi mooy lii. waaw ndax Alaaji dafa mës a gis Alaaji am problème ak di am relation ak jarbaat bi wala muy dugalanteeg moom di dikkalanteeg moom ba mu tax mu naan ko dafa violé jarbaatam. Alaaji boobu mënu la ne xale bi nii la mel mënu la xale bi dafa ñuul wala xale bi dafa xees Alaaji nee na man benn yoon ba ma yeew fekk sax ma taw si buntu bi ma gis ko mu tax maam di ko woo ma duggaat kenn laa gëj a teg bët ba suñu joon yàlla tey ji xaw ma sax xale bi nu mu mel du ma ko xaw ma sax nu mu mel waaw lépp xamul sax xale bi xamu ko sax mënu la xale bi nii la mel xamu ko. léegi Pape fan la wax la Alaaji violé xale bi. nee si kaw terrasse bi. ci kaw terrasse. waaw. te kër gi yëpp këru dëkkandoo la. ñëpp dëkkandoo ñëpp fa la ñuy fóode xale yi fa la ñuy fooye xale yu góor yi fa la ñuy yëg di entraînement te moom moo fa nekk moom Pape moo fa nekk ak doomu magam bi bii ñu Alaaji ko violé ak yaayam bu jigéen kenn nekkatu si kër gi. ñu yaakaar ne war na moom mën a violé jarbaatam. Alaaji ban façon nit la kenn du jur sa doom di ko seedeel. parce que dëkk ngeen 13 ans war ngeen. dëkk nañu fukki at maanaam dëkk naa fi ñaar fukki at ak juróom-benn moom mu dëkk fa ñaar fukki at ak ñett jàmm ak salaam laa seq ak yaayam seq ñëpp suñuy dëkkandoo lañu mos ñoo xuloo mos ñoo xeex mos ñoo sax werante eenal bi mu eenal sama doom rek moo tax mu def ko lii. mais Alaaji moom ban façon nit la moom maanaam ban façon nit la ban façon dëkkandoo la. ban façon dëkkandoo am na jàmm am na salaam. non Pape du moins Pape. Pape nga Pape daal moom genre nit koo xam ne la moom daal kenn mën la ne nii la mel wala naa la mel boo ko xool tey boo taxawoon tey Alaaji taxaw tey ñu taxaw Alaaji taxaw Pape bu ñuy bàyyi dañuy wax yow dañuy wax Pape duggal Alaaji demal ndax c'est boo xoolee Pape jëmmam rek nga xam ne Pape mi wuyu la waaw ndax yàgg naa sama doom dina tëj si kaso bi muy guddi di bëccëg Alaaji ñëw di ma ko kalaame nga ak Pape day wax rek mun laa tëj xanaa booy tëj nit si kaso bi day fekk nga sàcc baa nga fen baa nga jaay lu ñuy teen baa nga jaay yow waaye sàcc oo fenoo nan la tëj si kaso bi. mais maman yéen menaces yooyu mu doon def est-ce que lan moo tax ngeen jël menaces yi à la légère puisque moom à chaque fois mu ngi ko doon menacé dinaa la tëj dinaa la tëj dinaa la tëj. su Alaaji di wàcc si escalier yi da koy wax su nekkee ngoon ci kaw da ko koy wax Alaaji bu defee xaar ba pare wàcc kooku du nit histoire moom du man su ma xamoon tey jii lii nii lay mujjee ba man dem naa def sama déclaration teg ko fa ndax ëllëg a tax. mais yoon may na la nit su la menacé sax yow nga dem porter ko plainte pour en cas ëllëg. ndax boo. est-ce que xamoon ngeen loolu. man xaw ma ko woon waaye man su ma ko xamoon ba te ba muy te ba kër ba mu ko jëkkee wax kon man keroog laay dem def
sama dem police def sama plainte teg ko fa waaye ba mu ne buy wax Alaaji dinaa la tëj man yaakaaru moo ni tëj bu mel nan lay tëjee ndax Alaaji sàccul fenul deful loo xam ne dina ko mën a tëj kaso bi mënu koo tëj loo ci kaso bi loo xam ni def ko tuumaal ko loo xam mën na ko tëj kaso bi lii rek la ko mën a tuumaal. léegi est-ce que moom andi na preuve ba mu yéen ba ngeen demee police est-ce que police tegal na leen ay preuve parce que d'ores et déjà viol suñ ko waxee rek certificat médical war na mën a am kayit ba nga xam ne gynécologue bi war na xool xale bi wax nañ ko mën a teg sur la table ndax xale bi violé nañ ko ou pas. man ba ma dee fa ni ma police bi kayit bi jógeewul fii si kaw digawul fii si kaw la jógee Guinée la jógee ñëw fii. xale bi kon Guinée la nekk. xale bi Guinée la nekk nee na ci papaam la nekk yaay moom xale bi sax déggu olof français la yaayam France la nekk xaw ma ban dëkk papaam bi ko jur moo nekk Guinée yaa ngi dégg moo pap ñoo bokk ndey ak baay est-ce que yaa ngi dégg xale bi toog na ñetti at yoo xam ne dugg Sénégal mi ngi nii soog a dugg fii ren te ba muy ñëw fekk nekku si kër gi fekk na ay waa kër seen waa kër toxu boobu nag li pap do bis ma génnee kër gi naa tëj si kaso bi kon da doon xaar xale bi ñëw mu am fu mu sukkandiku ba tëj Alaaji si kaso bi isa xamal ma wax waaye bi fi Alaaji nekk bu fi xale bi nekkul woon amuloon buntu bu mu defee plainte ba mën a dugal Alaaji si kaso bi. parce que affaire yi dafa xaw a doy waa Pape mu ngi ne moom xamul xale bi Alaaji sa doom mu ngi ne xamul xale bi musul gis xale bi en plus xale bi Guinée la nekkoon année bañ ko jiiñ viol xale bi mu ngi c'était en 2021 ba xale bi 2024 la doog a mën a ñëw est-ce que yéen it waroo leen woon porté waat plainte pour diffamation. léegi loolu egguñ si ndax ba ñoo mën a egg ñun ñu xaw suñu doom fu ba ñu liggéey suñu doom ba pare. am ngeen avocat. waaw ñun jël nañ ko avocat. avocat bi lu mu leen. avocat bi dafa ne carrément kii li ñu wax tegul si yoon ndax du ñu toog viol ñeenti at nga toog ba tey jii nga soog ñëw di ko da nga koy soog plainte du yoon ndax xale bi xanaa bi nga ko violé si bés bi feebar na xale boo ko feebar muy xale bu tuuti di jànq xanaa boo ko violé mi ngi nekk ak maamam nekk ak kii pap xanaa boobaa xale bi dina feebar wala dina changé doxin wala dina am beneen kii boo xam dina ko def te mi ngi nekk ak maamam. en tout cas c'est compliqué hein c'est compliqué kon ni ma ko waxee sànq. mooy seedeem xale bu ndaw la. déjà viol bi Alaaji nee na am na seede. moom doomam moom pap nee na doom gi xale bu ndaw mooy doomam ju mucc si biiram. Pape nee na am na seede. mooy doomam ju jigéen ju ndaw yi. doom ji ñaata at la am. boobu faama lu muy am. 2021 ak léegi 9 ans. mën nga xale boo mën nga xam ne xale bu ku ñu fee kii moo tëdd xale bi wala tëddoo xale bi wax jooju yan na maanaa. en tout cas y a beaucoup de non-dits ci dossier Alaaji bi la bi nga xam ne dañ kaa jiin viol muy sa doom mais maman bëggoon naa nga xam ñu xam tey Alaaji fan la féete woon en tant que doom bu jigéen doom bu góor parce que sànq yaa ngi ne moom mooy sa caat. sama doom fa ma féetoo man doog maa ko xam ak yàlla man peut sax sama doom ñooñu kese foo sama xay si kër gi laajal kii maa moom ñooy xuloo xoolal dafa day génne néegam dugg sama man ko laaj génn sama néeg bi moom yaa aw ma ko dul yow waaw su ma demee fenn daf may woo di ma woo tant que dugguma si kër gi Alaaji du nekk si jàmm du lekk daal su ñëwee fekk ma tëdd feebar sax day génnaat dem génn sànni mbaa ni ma yaay loo bëgg ma jëndal la ko man aw ma lu dul yow sama doom yi fu mu nekk sama xol bii man nee naa ba sama doom yi xëy man sama doom bés muy génn dëkk seen di dellu si samay loxo du ma fekk si àddina ndax nekk sama xol bii maa ngi yow doo ko xam lekkatuma naanatuma bu fekkoon sama doom dafa war a mel ni mu war a mel muy jël alal jàmbur di sàcc mbaa mu mel wóota mel kon ba kër Seydina Muhammad ku ñëw booy ma laajee dama ko nit ku bon la jubul tey jubul ëllëg waaye sama doom ju jub la ay jabaru càmmiñam a ngi nii ay dëkkandoo yaa ngi koñ bi waaw kii sama nijaay la moom mën na la wax si Alaaji luy jikkoom moom bu la waxee rek kenn jalu muy wax waaw li nekk si Alaaji ak xol bi nekk si Alaaji waaw alalam du ko booy doomu aadama jabaru magam yi damay xuloo sama góor yi mu ne ma ay yaay bàyyi ñii bàyyi ñii wala am nga may la 2000 nga bàyyi leen barke Seydina Muhammad am nga may la 2000 nga bàyyi leen waaw ñii samay jabaru mag lañ bëgg nga leen wax lu leen naqari waaw bu la tooñte bàyyi ba ma ñëw waaye yow yenn saa yow mii rek la yaay tooñ waaw am 2000 yi jëndal ma attaay jëndal ma yëpp tegal ma kon Pape na jëf yi mu def la mu doon wax bés ma génnee si kër gi tëdd sama doom si kaso bi loolu la def te ba mu génnee moom matul weer menace matul weer mu tëj ko si kaso bi matagul weer ba mu taxaw léegi matagul weer mu def jëf ji man nag damay sàkku ndimbal si lan ngay xaar ci justice
li may xaar justice mu def liggéeyam ndax ñeenti at nga violé nga nii sax dañoo violé sa doom ñu xëy suba rek indi ñu dara ñëw jël sa papane rek dugal si kaso bi tëj loolu lu ma metti la xanaa nag dëkk bi moom amul yoon police kii nu mu tëddee kamiko yi ñoo ko jël si ñeent lañu ñoo ko jël si ak pam mi nga xam ne moo giñ sama doom di viol ñu jël si ko fanaan xëy suba ñu jàllale ko bu géejawaay ñu jëlee ko géejawaay yóbbu ko tribunal géejawaay bi jëlee ko géejawaay gi yóbbuwaat ko tribunalu kii bi bu police géejawaay bi lundi ba ñu indiwaat ko taxawal ko mu jàkkaar si kii bi procureur bi ñu soog koo defeere ji ah léegi tamit aw ma ci lenn lu ma leer man nag damay sàkku ndimbal kenn ñëpp nag laa taal samay loxo bàyyiwuma ba ci président bàyyiwuma ba ci premier ministre bàyyiwuma kenn ñu jàppale sama doom ji si li ñu ko wax ay wax kese la ay tuumaal kese la ñu doon tëj sama doom ci kaso bi te teguñu ko fenn waaw teguñu ko fenn Pape na jël sama doom tëj ko ci kaso bi te tegu ko fenn la ko tegul waaw si nag yàgg dina bu ma taxoon naa tëj ci kaso bi su ma taxoon tëj ci kaso bi tey nag li mu doon wax tey jëf jooju tey jëfe na ko man nag maa ngi sàkku ndimbal si ñëpp bàyyiwuma kenn talal samay loxo ñëpp nag waaw koo xam ni borom mi tur nga mbaa ngay borom mu garaat mbaa ngay loo mënti doon si àddina rek talal naa samay loxo ba sama doom ji delluwaat samay loxo waaw loolu rek laa moom lu may wax. masa maman masa yal na ko yàlla génn te yal na yàlla leeral lépp du ñàkk nag faw ñu def quelques témoignages ya nga xam ne xam nañ ko. yàlla suñu borom nag na ma leeral lépp mu leer naññi tuuma gi mu tuumaa sama doom ji lekkatuma naanatuma kenn xamatul lu may nuroo may jooy guddi jooy bëccëg yaakaar ba fenn nag ku dul suñu borom waaw suñu borom nag laa yaakaar ak Seydina Muhammad kon nag sama doom ji ñu teg tuuma gi may ñaan tàllal samay loxo suñu borom yal na yàlla leeral lépp ak ku ma mën a jàppale si àddina rek na ma jàppale ba sama doom ji set wecc waaw doom ju set wecc la dama ko jur fa ma ko war a juree njaaroo ma ko def ma ko def doom ji set wecc la ku ko na toroxal ba Seydina Muhammad di nga torox. yal na yàlla leeral rek comme ni ñu koy waxee rek la maman de Pape moo doon wax c'est l'émotion dafa metti ñu tuumaal sa doom tëj ko te doom ba nga xam ne dalaa féete woon fépp kon ni ko maman waxee rek ñu ngi ñaan yal na yàlla leeral yoonam te yal na yàlla feeñal dëgg gi parce que en ce moment loolu rek moo jara ñaan maman ñu ngi lay masawu bu baax a baax a baax ñu jox ki nga xam ne mooy maamam xam ne nijaayam la su ko defee mu def quelques témoignages ci ki nga xam ne moom mooy Alaaji Loum ma nga xam ne dañ ko takkal viol dëkkandoowam ñu dëkk 13 ans ci benn kër kookoo ko takkal viol ne dafa violé jarbaatam de 2021 à 2024 problème bi bari torop en tout cas Elhadj day yàlla def na fii la ñu xamante waaye papaam moo tax ñu xamante ndax papaam bi ñu am àndee maag moom ak léegi war na ma 30 ans chauffeur taxi woon man mii may chauffeur taxi si taxi ñu xamante yàgg na depuis 30 ans ñu ngi ànd maag papaam kon xalam yëpp ñëpp samay doom lañu li ma xam si papaam nag nit ku baax la ku jub la ku yaru la ku am nit ñi la te loolu ma xam si papaam loolu laa xam si Alaaji mii ak njabootam yëpp jub laa xam si moom wax dëgg yàlla xam ma si ñoom lenn loo xamante ne lii lu ñaaw la Alaaji daal xëy di liggéeyi wàcc ñëw dugg këram la xamee xama si leen si moom leneen ban sama wax na mën see bañ a gudd ndax xama si moom lu ñaaw su ma xamoon si moom lu ñaawit wallaay askan dinaa ko wax mais xamu si moom lu ñaaw lu rafet laa xam si moom xëy liggéey wàcc ñëw tëdd këram lépp wax ma la sax man sama bopp mais waa kër gi lépp lu ñu soxla si affaire yi courant sax Alaaji la ñuy woo mu defar leen ko du leen laaj électricien du leen laaj dërëm man bi ma defaralee ak léegi ak fi ñu ko téye mënu sax 4 jours une semaine bu nekk danaa ko woo mu defaral ma keneen noonu keneen waa kër gi yëpp nag kenn ku nekk da koy woo mu defaral ko te du ko laaj dërëm soo ko bëggee jox sama bañ loolu daal laa xam si moom wax dëgg yàlla moom nit ku baax la ku nangoo liggéey la ku déggal ay waajuram la mais leneen xaw ma ko si moom waaw. dëgg daf ma dikkee kaw moom sérieusement daf ma dikkee kaw ba suur boobu sax
ànd naag ñoom dem ba police seeti ko waaye man dama yaakaaroon ne du agsi fii sax sérieusement dama yaakaaroon du agsi fii sax parce que ragaloon naa ne bu fa fanaa ne bët set ñi bàyyi ko loolu laa xalaatoon yaakaaruma ne dina agsi fii sax bañ di ko tëj kaso sérieusement di ko ñaanal yàlla lii mu nekk yàlla di génne ko sa jàmm musal ko si lépp lu lor si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Pape mi ko jiiñ viol lan ngeen xam ci moom Pape mi ko jiiñ viol. man day wax dëgg yàlla Pape it dëkkandoo lañ mais man day mënumaa wax si moom lu ñaaw ndax jiwuma ko lu rafet laa xam si moom lu baax laa xam si moom liggéey wàcc ñëw nuyu ma yéeg si këram bu xëyee su ma gisee nuyu ma jàll dem liggéey mais à part loolu xamu si moom leneen wax dëgg yàlla jiñu ma lu ñaaw mosuma ko wax mosuma ko def xale bi jigéen moom xaw ma ko sax mosuma ko xale man yaakaar mosuma ko teg man xaw ma ko man sérieusement xale bi jigéen moom xaw ma ko su ma dajoo na moom du ma ne kii la xaw ma ko mais Pape moom wax dëgg yàlla bu manti mel daal man jàmm leen seqoon ba ni mu fi jógee wax dëgg yàlla ba ni mu fi jógee jàmm leen seq maa moom waaw loolu daal laa xam si moom. papa ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waaw ñu ngi continuer ak témoignage yi ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo kii di yaayu Alaaji Loum ñu ngi toog ak Khady Sagna Khady ñu ngi lay ziare bu baax a baax. ñu bëggoon ñu nga defal ñu témoignage ci ki nga xam ne mooy Alaaji Loum moom mi nga xam ne moom la ñu jiiñ ne dafa violé. ok salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen sant man de dëkk naa ak yaay Alaaji tey dinaa am fay juróom-ñeenti at tey waaye bi mu fi dëkkee ba tey jàmm rek laa am ak Alaaji am na jàmm ak sama waa kër yi am na jàmm ak samay doom yi am na jàmm ñëpp ci kër gi. Alaaji li ma ko xamal daal bu xëyee liggéeyam bu demul liggéey mu ngi ataaya bu demul liggéey mu ngi toog fii defar xaram ak doomu magam yi lay àndal yóbbu xar yi lekk wàccee loolu laa xam ci moom waaw. Pape nag yàgg na ñëw dëkk tamit parce que bi ma toxusee ñëw fii laa leen fekk bi ma leen fi fekkee nag jiwuma tamit lu bon mais xamal ma ko ca dara mais yàgg nañu dëkk Pape wonuma loo xamante ne tam bu ëllëgee dinaa ko jàppee lu mu def nii parce que xalaatuma woon dina def lii mu def nii parce que dëkk bu yàgg la nit ki bu la defoon tey loo xamante ne tey neexu la waru ngaa ñëw ba ci moom ne ko diw li nga ma def nii ak lii ak lii ci bés ba dinañu mën ko régler mais nga xaar ba dernier moment nga bëgg koo régler loolu dafa neexul dafa tegul ci yoon. Alaaji Loum man sama xarit la. bañ naa ko ba ma feebaree ñaari weer yi maa ngi nii yaayam a ngi nii si biir kër gi sama doom def na accident yàggul sax Alaaji daan ne yaayam joxal taaxadi mu lekk parce que taaxadi daf ma bëgg ma bëgg rek saa yu feebaram bii daf maa metti ndax xam nga lu tax sama doom yi si loxoom la ñu nekkoon saa yu ma xëyee chaque jour 5 heures du matin laay yeew dem 6 heures du matin laay yeew di dem bu ma wàccee maa ngi ci biir kër gi Alaaji Loum xamal ma ko dara loo xamante ne tey dina dugg sax ci affaire yu mel nii. duma ko gëm dina doon di ma bett te gëmuma ko ba tey ma gëmuma ko man si sama xalaat gëmuma ko ndax xam nga lu tax nit loo ko xamalu loo ko gisalu mënoo ko ne waaw ndax subaa tax la ma ko xamal Alaaji Loum wàcc liggéey kër gi fii néegi yaayam bu génnee néegi yaayam mu ngi si peron bi di defar xaram yóbbu ko ci kaw bu yóbbee doomu magam yi lay àndal yëg wàcc ak ñoom man xale bi 2024 boobu 2021 boobu laa ko gëj a gis ndax man damay xëy fajar di wàcc su ma wàccee léeg-léeg 6 heures 5 heures du matin 6 heures ci ngoon laay yegg si fii wala guddi laay yegg si fii te xale ati boobu naa ko gëj a gis mënuma leen ne xale baa ngi nii nag boobu tax ba tey mosaguma koo gis ba ñu tox nii réer bii laa moo ma tax ma xam ne xale baa ngi ci biir dëkk bi xaw ma ko sax benn yoon laa ko gis te benn yoon boobu laa ko gëj a gis 2021 bi wax dëgg yàlla mun ma leen xale baa ngi nii nag man justice moom xam nga man damay xëy di wàcc d'abord amaguma d'abord permission boo xamante ne mun naa dox ci affaire justice parce que heure bi may wàcc ak heure bi may liggéey la du ma may permission pour ma dem ci yoon justice parce que boo yoreel liggéey jàmm doo xam na ngay def man toujours loolu laay wax yaay ma ne ko bëgg naa dem pour seeti Alaaji fu mu nekk mais sama liggéey moo ma mayul pour may dem di ko seeti ni suba daal laa mën a dem xëy na suba la vendredi xëy na dinaa am jot ma dem fa ndax suba liggéeyu mais man boobu ba tey damay xëy fajar guddi laay ñëw loolu moo tax
Alaaji Lum la ma ko xamal jàmm laa ko xam sutura laa ko xam xamaluma ko ci dara loo xamante ne tey mun na dugg ci kër jàmbur ñu ne alaaji tey def na nangam waxatuma laa suñu couloir bii xamul moo ci alaaji dara inaa noo def yaay ana xale yaay ana ñoom Lamine lépp laay dégg mais musuma ko man buñ ma yeewoon pëg guddi se ñu ne alaaji ko def dinaa leen waxul leen dëgg waaw parce que nit ki loo ko xamalul ak loo ko gisalul bu ko du ñoom Pape tamit xamal ma ko dara ndax xam nga lu tax wanu ma jikko boo xamante ne daf ma koy defaral waaye nit ak dëkkandóoram da ngay def pour suba ëllëg xamoo sa njaboot xamoo sa ok loolu nag moo tax nit da ngay war a xalaat lu ñëwul suba toujours da ngay rafetal jekkal nekkal ak nit bu la defee da ñëw ne ko diw lii nga ma defal neexuma ngeen waxtaan nga bu fekkente ne waxtaan amul ngeen mën a dem fi ngeen war a demalante leneen bu naree am ngeen sutural ko te ngeen baalante ko mu jeex man loolu laa xam ci nit waaw kay jërëjëf yal na la yàlla fay maa ngi leen di ñaanal di lay ñaanal wér ak sant ak gërëm leen yéen ñëpp yéen fi nekk Alaaji Lum nag maa ngi koy ñaan yan na génn ak jàmm yan na ko yàlla suturaal fu mu nekk tamit mu doon daje ak ay moroom ñoo xamante ne ñi bëri yërmande tamit ba bés bu ko yàlla génnee te yan na ko yàlla génnee ci njëkk ak taranga ci barki yonent bi maman émission bi daanaka jeex na déglu nañu témoignage sa dëkkandoo yi ñu def témoignage bu am solo mais sànq maa ngi dégg sa biir wax nga ne plainte bi jógewu fi mais dama bëgg xam Pape moo plainte wala xale bu jigéen bi moo plainte xale bu jigéen plainte wul de Pape ci boppam moo ne plainte bi police waa police kii ba mu ko waxee moo ne ma plainte bi jógewul fii Guinée la jóge si kaw la jóge est-ce que yaa ngi dégg wax ji te plainte bi Pape moo def plainte bi bëkk alxamis bi passé Pape mooy alxamis ba ñetteelu alxamis bi kay bi nga ko fi jël see bés boobu def plainte bi bés boobu lu ñu jël si alaaji te bés boobu ba muy def plainte bi am na koo xam ne gis fekk na mu toog moo xale bu jigéen bi ak Pape ak ñaari policiers yi ñu taxaw Pape ni xale bu jigéen mu ne doomu magam bi soo duggee luñ la laaj neel alaajee ko def moo wax loolu doomu magam bi waaw ni ko boo duggee luñ la laaj rek neel alaaji la bul mim dara luñ la wax neel alaaji la luñ la wax neel alaaji la ki topp ci ginnaawam xam nañu dégg nañu wax alaaji waaye xamul ban alaaji la ñuy wax moom tamit ba Pape génnee moom moo dugg si docteur bi ba mu duggee si docteur bi moo yaay bi ñoo ànd xale bu jigéen bi ak yaay ma ànd ba mu ñibbisee seen kër la ko magam bu jigéen ni ko yow alaaji dañ ko arrêté mu ne ko ban alaaji mu ne ko Alaaji Lum mu ne ko moo tax man dégg naa Pape di wax lu la boo duggee luñ la wax rek neel alaaji la luñ la wax rek neel alaaji la waaw boo demee docteur bi luñ la wax rek neel alaaji moo ko def bul mim dara yaa ngi dégg léegi xale bu jigéen bi si boppam mu ne ma man sama jëm bopp man mën naa nekk témoin alaaji man fuñ ma woo ma taxaw doon témoin am ndax ba ko Pape di wax maa ngi taxaw te li nekk si kay jour bi ak date bi ak bés bi lépp mun dina nekk si kayitu xale bu jigéen bi dina nekk si kayitu xale bu jigéen bee wax naa ko est-ce que yaa ngi dégg kon nga xam ne moom plainte bi jógewul si ko moom moo def plainte bi moom Pape munta nekk nga jigéen Guinée nga jël nit ki dugal moom moo def plainte bés bi mu defee plainte si ngoon si heure yi lañ jël si alaaji heure 7 heures yi lañ jël si alaaji waaw mais plainte viol la plupart jigéen moo ko doon def mooy ki ñu violé nan la góor buñ violé wul taxaw plainte bu góor te yaay xale bu jigéen bàyyi fi te yaay xale bu jigéen nekku fi yaay xale bu jigéen bi nekku fi papaam nekku fi moom xale bu góor bi rek moo fi nekk moom doom mag rek moo ne mu ne alaaji la waaw ñëw jël si ko fii merci waaw moo jël si moo yóbbu xale bi hôpital te ba muy yóbbu xale bi hôpital mi ngi toog den xa ni ko boo duggee luñ la laaj neel alaaji la bul miim dara police nee na këyit bi mu ñu won nee na si kaw la jógee ñun man wanuñu ma dara demal ñoom wanuñu ma dara léegi nag fëri si boppam ba mu waxee dafa ni carrément man fu ñu ma woo témoin ma taxaw témoin alaaji ndax ba Pape di wax loolu yëpp ni sama noppi xaw moon nag alaaji moom moo la doon wax te nee na boo duggee lu ñu la wax rek neel alaaji moo ko def lu ñu la wax neel alaaji moo ko def xale bu jigéen déggul olof benn tubaab rek lay ràkk wóor na ñii déggul dara waaw kii dañ ko fi nekku fi xale bi du nekku fi mooy yow day sénégalais moom dafa dëkk fii maam jee fa dëkk papaam Guinée la nekk yaayam nekku fi menum Pape moom del alaaji tëj ko si kaso bi moo papaam ñoo bokk ndey ak baay
Bataaxal TV la woon kon ni ma leen ko waxee y a plein de non-dits ci dossier bi kon maman ñu ngi lay ñaanal di la ñaanal yàlla may la xolu muñ bu baax a baax ndax ñëpp dafa metti ñun ñëpp ay yaay lañ te ku jurul rek doo yërëm ñun ñëpp jur nañu kon ñu ngi xam sa ressentiment bu baax a baax a baax di ñaanal Alaaji yal na ko yàlla defal jàmm yal na yàlla leeral lépp yal na yàlla niital lépp ci barki Seydina Mouhamed Bataaxal TV la wala ñi ciy ànd ak yéen saa su ne nee naa leen actualité rek la ñuy daal di dox di ci ànd ak sama équipe à chaque fois Seydina Omar mu sell bi laa koy tuddee tey maa ngi leen di jox à rendez-vous à très bientôt sur Bataaxal TV di ci ànd ak yéen actualité à chaud saa su ne allez au revoir.